baxna bay camara ngi len di gel de muy ay transporteur moy ak yagne sun yeneen xarit ñuy and guddé ak bëcëk mais ñu ni buñ and rek dem nañ leen def buñ and ñu def lo xamni lu sembul lo xamni ñu dañ ci gis seen bop muy li tay xam dafa nekk wéru koor ñu ni nañ leen toggu ay ndogu dafa ay mbana ciéb def café def ak bisab def ak lepp ngir jaamu yalla yi ak daara gi nga xam suñu moor mi nek fi di kilifa dina bu mak ñu yobbu ko fa ziar ko mu ñaanal ñaanal julit yep ñu yeen wala julit yep ñi ngi remercier ñepp nak wax deug yalla ndax tay suñu ndogo bi bu reussir nit ñi la ñun ñu sét na am rek waye nit ñi la duñ faté nak ku melni Ousmane Gueye parce que deug yalla dafa def participation bu am solo ci suñu ndogo bi di remercier sun xarit gi ko bokk lepp la santere yalla ma fal bas fal ram ma ñeng fatiw ma kenn asan ay dara fatiw ma kenn mu limi na may joom deug yalla li nekk lo xamni lool la ci mëna wax pour